Moussa Bocar Thiam de ma ngay tëkku waa Ourossogui. may mbokk sama mbokku olof yi wala mbokk commerçant yi pour voter contre Amadou Ba ñooñu laay waxal. ñoom ñooy opposition bi. amu leen droit voter keneen ku dul Amadou Ba élection. Bocar Thiam de ma ngay tëkku waa Ourossogui di leen wax ne su ngeen voté les opposition bi ba ñu gañe boo altine jotee gannaaw dimanche ja ñun ak yéen ñi fi dëkk ñooy xoolante di leen tëkku nee na di leen di tëkku. gis nga Moussa Bocar Thiam mi moo fi waxoon ni ab donga daara wërta jiite réew mi Moussa Bocar Thiam mi moo ko fi waxoon. maanaam gis nga aussi arrogance gi ne ci moom ak xamadi ak maanaam yëg boppam gi ne ci moom foo ko takk weesu na ko yow naka ngay jàkkaarloo aw askan woo xam ne ñoom moom seen bopp nga di leen tëkku ak menacé ci bu fekkee nga xam ne votel nañ keneen ku leen neex koo xam ne yow bokkut ak yow maanaam yow daal comme si da nga bëgg a wax ni man force nañ ma votel aussi xamadi na